lim def loolu faat la loolu faat la waaw li lay xamal ni bisub tey bii ñu nekk tey di def émission bi dootu ñëwati ci àddina beneen bis bu ñëwaat beneen la waaye du ñëwaat kon loolu moo tax at mu ne dafay gën a kawe gën a xéewale at ma weesu ndax li ko def mooy ay misaalal luy wane ne yàlla nangul na Sëñ Tuubaa nit nag bu dee def dara yàlla nangul ko bis bi mu ko def tey day gën a neex bu démb ba gën a yaatu waaye bu suba itam day gën a neex bu tey bi gën ko yaatu kon màggal gi noonu rek la war a mel waaw jërëjëf Oustaz Mor dama lay jox nga tàggoo te bala ngaa tàggoo nga ñaaxaaleel ma sama mbokku xale yi muy jigéen muy góor nga xam ne dañoo jàpp ne mbir mi ay caaxaan la te sëriñ bi moom fooluwut kon nga joxal ma rek yóbbal boo xamee ne tout tànk yi ndax ñoo ëpp ci sëriñ bi fi mu ne dañ koy laytaayoo waale dem Ila Touba insha allah. ok jërëjëf soxna May sant naa la baax sant itam téléspectateurs yi Touba Allemagne sant itam internet yi muy ñu koy seetaan ci jumtukaay xarale yi sant itam Sidi Diop mi nga xam ne lii lépp gannaaw yàlla moom la ak ñi mu ko seqal ci réew mi ak bitim réew ak suñu cameraman bi di Gora Diallo gis nga li ngay wax nii ne nañu bàyyi xel jigéen ñi ak góor ñi muy ndaw ñi soxna May li fee xale yi jàngiwul mbir mu ñëw am lañ koy def waaw xaw ma dégg nga am de li fee xale yi jàngiwuñ mbir mu ñëw am lañ koy teg ak i phénomène jàngi rek moo koy faj dégguñu Sëñ Muntaxa wax jigéen ñi bàyyi leen col gi ngeen di col Sëñ Muntaxa terewu ko l'islam moo tere ni góor nay sol yi fi góor jigéen di sol yi fi jigéen loolu nag ku jàngoon mbindum Sëñ Tuubaa doo toog ba Sëñ Muntaxa di la ko bett ndax da ngay xam ne Sëñ Muntaxa terewu ko diglewu ko yëfi yàlla la kon pour dellu si waat ci ñëpp yaru ñëpp xamaat li nu am force ñu jàngi te Sëñ Tuubaa kat waxoon nañu ko de neewoon nañu yéen gone yu jigéen yi ak yéen gone yu góor yi bu ngeen bañee gàcc ëllëg na ngeen dem jàngi yaa machara shubaani in xiftumu xajal fa xaddimu taalluman ala amal waaw bu ëllëgee bu ngeen bañee ñu di leen digal te ñi leen di digal waruñu leen a digal wala ñu leen di tere te ñi leen di tere waruñu leen a tere da ngeen di dem jàngi su ngeen jàngee ba xam da ngeen xam lu ñu war a def ngeen koy def lu ñu warta def ngeen moytu kon il faut xale yi jàngi lu ko mooy jaamu yàlla gu ñëw phénomène lañ koy teg mumbaay lañ koy teg ampo lañ koy teg te nag loo mën a dégg jàng li tax mu neex mooy saa boo ñëwee ba def jot da ngay defal sa bopp te doo dem laaj kenn kon ñooñu loolu laa leen di yónni ab yóbbal